ko mën ak ki koy jéem duñu benn adresse bi du fenn fu dul fii ci tapis rouge egsi leen ba gis bile promo chambre à coucher royal king size ci 499 000 waran ko jaayee 650 000 di armoire 6 battant ak double lit bu waa kër gi yëpp mën a tëdd ak 2 tables de chevet plus coiffeuse ñu transporter la ko monter la ko doo ci fay dara bu dee Dakar chambre à coucher bu ngeen fi jënd tapis rouge may leen ay cadeau ay coussin ay descente de lit ak ay rideau ku mën na def ku mënul neel fes tapis rouge a fi des indi ay meubles yu am qualité te bees ci promotion tabaski bi tapis rouge dina la jaay salon 7 places plus table basse ci 599 000 may la ay cadeau te ci wàccaayu tabaski bi tapis rouge day ubbi dimanche téléphone 33 842 63 42 ou 77 491 89 89. Bacheliers, étudiants et chers parents, Finama Business School, l'institut de référence reconnu par l'État et habilité par l'ANAQ-Sup, vous offre des formations de niveau BTS, licence, master, renforcement de capacité en gestion, comptabilité, banque, finance, marketing, ressources humaines, transport logistique, informatique, droit des affaires, anglais. Nos programmes conçus suivant un standard international rigoureux répondent parfaitement aux normes universelles de qualité, ce qui vous donne l'opportunité de vous présenter aux diplômes européens ou encore de poursuivre vos études à l'étranger par le biais de nos partenaires. Dans un cadre convivial et professionnel, Finama met à votre disposition un corps professoral chevronné et une administration dévouée à votre écoute. Finama Business School, le business school au service de la jeunesse sénégalaise. Alors, choisissez la différence, faites valoir vos compétences. Possibilité de bourse. Finama Business School, Learn Lead Success. Finama Business School, SICAP Liberté 1, derrière le casino. Téléphone 33 864 41 85 77 103 11 22. Vous sortez, vous êtes opérationnel. Bio-Kenya 100% naturel ay gëstu yu boroomi xam-xam def ci suñu gàncax H32 garab la goo xam ni day dimbali nit ci wàllu fertilité ku mënuta am doom maanaam baax lool ci kyste ak fibrome wala jigéen ju ñàkk bànneex ci buy sëy Diospyros di médicament bu ñu xalaatee ci garab yi réew mi muy dimbali góor muy am yëg-yëg ci buy sëy di dindi ci moom ak néew doole di ko nelawloo itam te di ko taxaw ci nekkin ci wàllu xalaat yéen ñi nga xam ni di ngeen am yaram te bëgg a wàññi graisse gi nekk ci yéen Bio-Kenya indil na leen garab gii ñuy wax fine forme da ngay daal di wàññi sa poids ci bu gaaw a gaaw am bind bu jekk te rafet lool noonu itam la defaree garab gii ñuy wax iya forme da lay jox bind bu jekk lool bu dee jigéen daf lay jox forme bu mucc ayub macha allah bu dee xale bu xiiboon da koy may kantan mag itam ci la gën a baax waaye noonu la baaxee ci jigéen juy nàmpal ndax da koy may soow bu baax am na ay pommades yuy guddal sa karaw ci anam gu gaaw am na ay pommades de massage di dindi bépp métit bu nekk ci sa yaram Bio-Kenya ci xalaatam indi na itam savon Bio-Kenya fees dell ak acide hyaluronique di dindi ci yow vieillissement waaw da nga koy sangoo bés tax te yooyu dong laa leen tuddal des na yeneen ak yeneen ci xeetu tawat yu ñuy faj ci médicament yu Bio-Kenya doon ay gëstu yu boroomi xam-xam amal fii ci Sénégal ak garab yu dëkk ak ñun fii ci Sénégal jokkoo leen ak Bio-Kenya ci 76 379 21 21 wala 77 161 21 21 Bio-Kenya gàncax yi leen di indil tawfeex. Vous rêvez d'embellir votre peau en ravivant son éclat naturel? Faites appel à notre nouvelle gamme Crème Rose Plus. Notre lait de corps Crème Rose Plus à base de glutathion, sans clobétasol, ni stéroïdes, ni mercury, ni hydroquinone. Notre lait de corps Crème Rose Plus L'Or à base de kojic, sans clobétasol, ni stéroïdes, ni mercury, ni hydroquinone. Ou encore notre tube spray Crème Rose Plus, facile d'utilisation avec une efficacité garantie pour tout type de peau. Gamme Crème Rose Plus, restez belle et naturelle. Cosmakeup. Tu es la sœur de Ndeya. Kon xam nga Aruna? Aruna, son voisin. Lan nu ma nekk sœur Ndeya daf lay déranger? Non, même pas. Yow mosoo ma wax waxu Ndeya en fait. Tu sais man Ndeya suñu relation. Excuse-moi.
Non, il faut qu'on parle. Oui, Non. Il faut me l'air à l'affaire. Non, non. Non, non, il faut qu'on parle. Bravo. yow nekkate sa scène de jalousie bi nga doon def démb sama kër yëpp ak sama cousin bi te dara xewul boobu tu te la coule douce avec une autre fille Lemzo yaa ma bett Lemzo lii nga may faye comme li Sénégal Ndiaye dama wax yëpp dëgg la musoo maa bëgg musoo maa nopp Lemzo yow musoo maa nopp ne me touche pas fii duma fi bouger maître te waxuma kii kan la te puis sax xam nga la Lemzo damaa sonn ci mbëggeel bi Lemzo damaa sonn si daw si sa ginnaaw mbëggeel bi xam nga lan lay mën a doon yow ak man du doon man kese te xam nga sax lan la na fi yem dama sonn Lemzo j'en ai assez. yow nag nga ne yaay da nga ñëw gérer si gis nga kii nobul kenn ni ma def fooyo ba ñëpp a teg ci seen bët noonu la lay def tu perds ton temps du la takk. Aïcha Aïcha yow laa doon seet. maa ngi nii. yow foo toll ci mission bi. mission ban mission tante. li ma la sante woon ci xale Mamadou Lamine bi. ah waaw tante maa ngi ci te maa ngi piste boo xamante ni tante bis bu ma ko toppee dinañ xam xale bi ba xam miskin la wala fakkiir la wax nañ ma benn nijaay bu joor caabi morgue fii ci jëppal. bu ma tudd morgue ñi matal rek ñoo fa nekk te gis nga fas geenam bu ko mënul dàqal weñ mënu ko nëbbal awraam amul lu mu koy doyee. doyew ko dara topp tool ma lii mu ngi bëgg a yéex. dinaa ko dox Lemzo sax maa ngi ko ciy laaj mais waxuma dara lu leer ci xale bi. bàyyi ma Mamadou Lamine moom mel ne ku sël mu jëmale kaw xamul dara ci xale bi li jëntil ma ko. amul problème tante xam bañ ko ci boole. Arona tante ñoom ñaar comme mburoog soow bàyyi ma tàbbi seen biir mel ni Gloria laaj Arona du ñàkk dina ma ci leeral. bu boobaa man ma nekk mel ni suukar si. kon kay dafa am ñu xam ci dara. na sotti tante bu dee Arona waxuma dara am naa sama xarit boo xamante ni moom enquêteur bu mag la buñ ko neexalee dinañu ci indil ay preuve yu leer naññ. yow liy sotteegul lan laay neexal xanaa balaa may neexal gis dara. tante moom wéccet rek lañ koy jox. lu demee nan 50 000 kese fukki junni tante. fukki junni bariwul dërëm duggagul jógeegul ci xale bi dugg ci man kon nag mënu ma cee joxe dara li jëntil ma lii. kenn tooñu ma nag Mamadou Lamine moo ma tooñ. bu duggoon ci Clémentine coono gi yëpp du ma daj. baax na doom di la gën a mën a teral nag moo la gën a mën a teg coono man du ma yëf yi soofee damay takki Clémentine takkal ko sama bopp. ji sant sa xol na bëgg ne xolu yaayu Aziz Alain Ndiaye lii dinaa ko lijjanti. Non, c'est fini. C'est la dernière fois que je vais pleurer à cause de lui. Oui. dootuma jooyati ndax mbëggeelu Lemzo. Aïcha xaar ma expliqué la. teggi solo amul lu may expliqué. dafa la ma expliqué Aïcha. Aïcha yow tamit du kii ngay gëm xanaa kii sama ex la je t'avais déjà parlé d'elle en plus dafa la wax lii pour yàq sama diggante ak yow bu ko déglu.
instant yii Lemzo bu bëggee dégg dëgg bu ko tuma xam dara si yow génn suñu ko damay dugg. kon da nga koy gëm nii quoi kii dafa bëggoon ma takk ko ma ne ko takkuma ko parce que j'ai découvert que c'était une mauvaise femme dafa nekk di collectionner ay góor mais totalement différente de toi xoolal dem naa bay wax say wax sama yaay nga xam ne c'est du sérieux nekkuma di caaxaan ak yow elle est juste jalouse. dama ma sa yaay sa nuyu. je te dis que fowuma ak yow dama la bëgg li may ressentir ak yow musuma ko ressentir pour personne nee naa la ak caaxaanuma ak yow yow tamit il faut que tu me fasses confiance xool samay ak samay paroles xool ndax méngoo nañ avant ngay gëm ñeneen tamit. Ça va faire. Bismillah. Yatou. Il faut nga wax ak Aïcha. lu xew. waaye yow mais tey sama xol bi dafa tàng et puis daf ma rusloo. ah. dama ko romb la avec un jeune garçon. ils étaient en train de roucouler. Aïcha mi ma xam. waaye moom la waay yow Aïcha bu duggoon sax ci bërigo diwtin génn ma xàmmee ko nga ma Aïcha mi nga xam. xanaa moom Arona la. ban Arona et puis attends j'espère bien que tàggoom yu bari yi naan damay seeti sama xarit par ci damay seeti sama xarit par là nekkul ay lay yu muy def pour di traîner avec ce genre de garçon hein. ah déedéet kañ xanaa du Aïcha mi ma xam nag. Aïcha mi la mel nii mais attends elle perd rien pour attendre. man dinaa ko digaale ak moom. ah déedéet. dama ne na nga wax ak moom ah. Inch'Allah mu way. Coco. Oui. Ça va? Ça va bien, madame. Naka sa journée? Oui, ça va, ça s'est bien passé. Ani Aziz? Aziz génn na de. dafa yàgg génn. waaw dafa yeewu rek génn. Aziz woo naa ko ba sonn jëluma. Peut-être studio la dem mais du ay habitude am quand même muy génn sans wax ma dara d'habitude même su nekkee loolu il m'envoie un message pour me dire. daa mel ni ku yàqamti de. xaama jëm ko woo xool. D'accord. jëlul. jëlul de. ana reer bi pare nga. waa reer bi pare na. léegi xaaral ma yéeg. ma changé wu ma wàcc ñu reer ah. D'accord. ok. assuré que Coco ana añ bi ana Aziz kañ la génn lii du habitude am ana xeer bi pare na xaaral ma yéeg changé ñëw. kii du gëm lu muy gis. Entrez. Aïcha. waaw tante. na nga def. ça va. waaw lu xew ba nga tëj sa biir néeg bi ni dara. mbaa jàmm rek. jàmm rek. ah Aïcha li ma dégg neexuma de Aïcha yow daal da ngay farantu léegi nekk ak xale góor di dugg ci ruq yi ruqaati loolu war nga koo def ah pour lan. du li nga foog de c'est que maag moom bañ xamante yàggul li ma bëggoon xaar ba si kanam gën a am ay intention balaa ma leen ko doon présenté. ah waaye nag Aïcha loolu wóorul kooku sax nu mu tudd. Mamadou Lamine yaa ngi fàttaliku collègue Ndeya bi fi ñëwoon di ko seet si. ah kooku la. xanaa Ndeya ma la ko présenté.
non non dañoo demoon sortie pédagogique seen entreprise bi foofu nga xamante xamul woon ni sax maa ngi yaay ñoo bokk. ah xamu ko bu dee kooku la kañ xam naa ne dayaa bu ñëwee moom dinañ ci wax lu gën a leer waaye nuru na ma nag kenn ku baax nag wax dëgg yàlla. waaye bëggatuma la gis nag jamais ngay nekk ci ruq yi ruqaat di gisante góor ñi mukk si àddina nit bu la bëggee da lay fekk sa biir kër ndey ak sa biir kër baay dégg nga. d'accord dootu am nag. waa léegi yow Arona nag nan nga koy def Arona mi nga xam ne maag sa papa dañ koo jël rek doomoo ko ci biir kër gi ay man bi gàcce fu ma koy waxee ah. day wax ngay ree baax na léegi jugal nga préparé lal man maa ngi defar reer yi jugal. yàggoon naa la prévenir wax naa ba sonn nangu woo dégg nangu woo gis lii la arrangé woon rek nga gisoon léegi voici les retombées. Asi, tu sais bien que man je n'aime pas parler de regret. ndax lépp lu waay mënti def ci àddina da ko war a assumer waaye ak li ma def ak li ma zone je regrette vraiment. En plus de cela man comment j'ai pu être aussi aveuglée par ces bêtises. Ah mais hein? Sans pour autant me réagir. Ah mais c'est ça l'amour. mbëggeel gi moo la emporté woon ba nangu ba mënoo woon gis dara. mais tamit mbëggeel moo ñu def loo xamante ne du suñu coobare boobu. fas yéene bés xol bi rek nga muñ. waaye xam nga man li ma gënoon téye ci Lemzo lan la aasi mënoo koo xam. Defi gis nga li nit ñi doon wax yépp du ko takk da koy fooyee bàyyi ko loolu moo ma téyewoon ci Lemzo entêtement boobu nag moo ma indil lii yépp. Je te comprends ma chérie instant bi kay lenn la ñuy wax sant yàlla rek comme que lépp leer na ci sa kanam. nañu kay. man instant bi loolu rek dama cee kontaan. Là actuellement le plus difficile à gérer mooy comment lutter contre tes sentiments. pour nga mën a sédd jàll ci leneen. Sentiment pour qui? Pour Lemzo bien sûr. Lemzo. Ah ouais? As nag tu me connais maam. yoo xam nga ne man je suis une personne entière ni ma mënee jàpp Lemzo ba àddina yépp ne kii li ko dal kii dafa dof elle mérite plus que ça pourquoi mu topp ci ginnaaw Lemzo noonu laa mënee jël Lemzo multiplier ko par 0 dem teg ko fële la page de Lemzo est définitivement tournée. yaa wax loolu. waaw. yow Clé. j'assume. waaw boobu dina leer waaye jeex na nag. dañuy jéem a xool nag lu ñuy def nag instant ba jàll ci leneen. du noonu. ñu fi xaw xool yi tuuti comme que nii laa dëkkee ak yow damaa sonn bàyyi mbëggeel. yow gisuguloo sa clé bi. moom de laay wër seet naa ko fu ne. ah bon. waaw. tu vois rapport d'activité association bi moo si nekk la nouvelle présentation ak dossier yu bëri cas yi ñu am dernièrement xaw fan naa koy seet sax. je l'ai cherché partout. dossier yu si ne ñoo am importance. et puis sax yow t'avais pas une copie sur ton ordi. non bàyyiwuma ko si machine bi. par contre mos naa la yónnee benn version pour nga waxoon ma si sa avis est-ce que mën nga ma xoolal ci sa mail yi je pense que ah bon. tu dois l'avoir. que sama rendez-vous bi léegi mu jot te dama koy soxla et puis on a mis 2 mois pour am rendez-vous bi ñaari weer. bon il me reste encore 10 minutes. gisoo ko. Papi. ah. Kaay. indi ma sama lunette de soleil yi mu ngi ci kaw kii table coiffeuse. ah yow da ngaa pare nii.
damaa pare ni ñëw jàppale ma suba ba tey maa ngi rangé nga mel ne damaa pare ni. Aku nama dengan sansan aku ko teg ci yoon quoi. may di man. Ni ma doon bëgg la. ma da yaa ngi may gis maa ngi rangé xooloo ma ngay. Chut, bàyyi loolu rangé nga ñaa ko yóbbul façon. Voilà. Man naa lii kese la woon. waa baax na. est-ce que du laay. mel ni ah. mel ni moom la. Yes sir. Yes sir. Are you okay? la moo tax nga neex ma. da ngaa ponctuel. It's time to go, baby. It's time kay. Let's go. It's time la loo indi time bi. yow nag maa ngi nii nag di dem xam nga yow mag na fexe ba kër gi na ko gérer grand bi ngay jaay na fee. yow demal rek yow demal rek. wax naa la jour yi may def bu nekkee nag mën na ma prolongé. fii indi nag benn pagaay nag. te sama néeg bu ko laal dama ko caabi. yamal ci sa néeg. bu la ma fi bàyyi sama caabi ne loo koy doy naa ñëw fekk benn buntu bu daajee ko ma la daal. kii. nañ ko def soirée pyjama nga xam. demal rek. ki wóolu ma ko sama kër gi de. waay. Yan bi. waaw. Il faut nga kóol si gaala bi ah. Right. boy yow Ndeya wax na la waxi rakkam bu mu dëkkal. yow xale boobu dina xëy na sa bët yi de baax na banta jàpp la. non booy baay jàng nekk ci boppam de. booy bi elle m'a l'air très timide mais elle est très belle macha allah. sœur Ndeya bi ma la doon wax léegi laa jóge gàllem léegi nii à l'instant nga ma dem gis waa këram gis père bi dalal ma. ah oui. xam nga paa bi nee ma maa gën a sérieux ci quartier bi. kan moo yow yaa sérieux. booy bi dafa pieux yaa ma gën a xam waaw. paa bi de bu xamoon danger public bi nga doon bilaay du wax loolu. oh saa yu ma bu ma yàqal damay politique waaw maa ngi sama mission dama sérieux dama pieux bàyyi mu sedd. yow foo nekk. charmante demoiselle la. maa ngi lay woo rek mënoo. oui ma waxuma loolu comment va cette visite là. yaa ngi mel ni tàngal. bàyyi ko. ah. te dama laa seet si woon pour baal la ak sama tons keroog bu ñu fa jógee neexuma dara. waaw loolu la kon. non mere naa la. ah si la. damaa foog ne ay danga nam nga mel. ay justement ah yu baax yooyu. ah si. alors ça va yu tons. si tu me manques mais. écoute pour sa tons bi man y a pas de souci baal naa la. yàppal ma ko dara c'est normal. ku yor urul ay ni bu mel ni yow biir këram. waaw muy yëngal. ba ci mu dàq si biti xam nga. tu sais chérie y a pire ah. damaa gis ay gendarme militaire yu tàng. ma ne ko yow warugar bi ñëwee xale bi day génn sëy si de. marié wu de. warugar da nga wax mariage. maanaam. ah est-ce que sama tons nekkul da lay testé ba xam tu es sérieux ou pas genre. man quoi lay testé. alors bien sûr di xool pisté da nga bëgg a wax ne damay xool ndax je suis un homme bien. yaa ko wax de. man moom waxuma ko en tout cas. en tout cas attends ta surprise ah. surprise. waaw surprise la. moo tax surprise rek prépare-toi seulement. man maa la yore surprise kañ. salaamaaleykum. yaay. Ndeya. ni ma tàngee noonu nga tàngee wala. yii dëkk bi fee ko tàng Ndeye. man ma tàng jël maa ngi ci biir. Ndeya kaay. fii ma yow xamoo ko wàcc man dama sonn de. waaw da nga ñeme ay réunion trop. waaw du yàgg ñëw rek. bu yàggee sax man dama la fi bàyyi. lu xewati. yow yëgoon nga ne Mamadou Lamine ak Aïcha dañuy génn. ñuy jaay kan mooy Mamadou Lamine ensuite fan la sooxee ko te man sax relation wu Aïcha lu ci sama yoon yaay. ah yow Mamadou Lamine sa xarit bi nga xam ne nii moo yéen a bokk fi ngay liggéeyee moo fi ñëwoon fii di la seet si bi nga feebaree yoo xam moom Mamadou Lamine. ban Mamadou Lamine ak Mamadou Lamine mooy génn ak kan nga wax. kon daal Mamadou Lamine waxu la dara. Mamadou Lamine daf ma waxoon ni ma ni que Arona moo nopp Aïcha ba tax ñu bëggoon la mettre en relation finalement defuñu ko parce que loolu intéressé wu ma. kon daal Mamadou Lamine ak Arona dañoo xamante.
si dañoo xamante parce que ay xarit lañ te loolu moo tax man ma xam ni que ni Arona dafa nopp Aïcha. mais Maodo Lamine naka lay xamee ne Arona dafa nopp Aïcha moom mu ñëw di ko suufu ah. te sax nag yaay yow histoire boobu fan nga ko déggee. mais Aïcha moo ma ko wax. loolu mënul nekk yaay Aïcha dafay wax lu ko neex loolu elle crée juste des histoires juste pour être intéressante mais loolu amul. loolu mënul nekk. Aïcha lu leer nañ la ma wax nee na bi ñu defee seen sortie pédagogique bi si la xamanteeg Maodo Lamine te bi ma ko waxee ci biirum Arona yéeyu ci yàbbiwu ci waxu ci sax nag. ma loolu mënul nekk Aïcha xamul Mamadou Lamine xamul Aïcha donc mënuñu nekk ensemble loolu xel sax daf ko nanguwul. mënul nekk ma loolu mënul nekk. moo ne day Mamadou Lamine wanuma loolu de impression bu rafet bu baax la ma joxoon bi mu fi ñëwee. yaa yow booy ba tey duggagoo si moom quoi. ah ba léegi. booy da ngay noyal quoi xam naa mu ngi ba ma la waxee mu jël coach rek. maa ngi yow da ngay fontu quoi booy yow. sérieux rek ma defal lool. ah su deful doo ko def kay dama koy def. oui entrez. oui monsieur Ba. Ça va bien. Oui, voilà. ça va. Vous allez bien. Oui, ça va, alhamdoulilah. Ça va bien, merci. Prenez place. Ah. Ça va bien. Oui, ça va. Bien, bien. Oui, ça va, alhamdoulilah. Donc j'étais venu pour prendre des renseignements concernant la réinscription. D'accord, pour la réinscription. Oui, effectivement. Maintenant, il faut attendre le lundi 6 d'abord septembre. Oui. Donc on va vous donner vos bulletins. Les bulletins seront disponibles ce lundi 6. Maintenant, si vous validez l'année, là, vous pouvez passer à la réinscription. D'accord. J'en ai vraiment besoin pour la préinscription pour les États-Unis. Ok, d'accord. Donc, bon, après réinscription, vous obtenez votre attestation d'inscription. Oui. Donc, vous prenez l'attestation, donc vous le faites comme complément de dossier pour votre bourse d'études. Et l'école même va vous accompagner pour monter ce dossier. Ah, c'est bien, c'est bien. Okay. J'ai une cousine qui a eu son bac il n'y a pas longtemps. Donc, moi, il faut beaucoup de gens ici. Mais d'accord, elle voudrait faire quelle filière? Je ne sais pas franchement. D'accord, maintenant, bon, ici il y a la gestion, il y a aussi la santé. Donc vous lui donnez les deux flyers, donc bon, elle pourra, il y a toutes les filières qui sont là-bas. Ou bien, donc vous lui demandez de venir ici, donc on va l'aider pour son choix. D'accord, d'accord. Donc elle va passer et je pense qu'elle va vous appeler aussi. D'accord, il n'y a pas de souci. Elle va passer. Donc merci beaucoup, monsieur. Allez, merci beaucoup. Allez, portez-vous bien. waaw léegi waaw dinaa la woowaat bismillah Arab ajjuma na nga def maa ngi fi rek waaye yow namoon naa la wallaay maa la raw na nga def maa ngi fi rek alhamdulilah ana Absa Absa daa demoon marché fàtte naa ni tey la samedi di samedi lay faral di def marché am dëgg la waaw moom dugg semaine lay dugg dëgg la kay yaa ngi si jàmm waaye garaawul man sax yow laa seet si woon da ngaa voyagé woon ba ñëw kay ma seet si la agsil yow de laa seet si woon maa ngi fi rek seet noo def ak voyage bi waaw xanaa sonn rek mais nag ça s'est bien passé alhamdulilah dem naa la ma waroon a dox yëpp ma toog macha allah waaw li ma ci gën a neex nag ma dem ci raw du Cheikh Ahmed Tidiane ziar radiyallahu taala anhu macha allah yow kon dañuy ziar wallaay ñaanal maa ngi macha allah yal na yàlla nangu ñaani yëpp waaye aw mere naa la trop mere naa la trop ajuma lu xew man boobu mere jaaxal ma di ndax aram sama digganteeg Absa amul benn xarit boo xam ne dinaa toog ak moom di waxtaan ak moom ci problème mu Absa ak man mel mu yow rek kon yaakaar naa ni su ma demee voyage wóoroo jël Absa di ko dugal ci dëkk bi fu ne nga ko fay dugal aram loolu warul la ajuma gis nga yow waroo sax wax ma di ci teg baat waaye tey nag nga baal ma dangaa juum la gis nga ajuma man Absa xalaatuma di ko digal lu bon surtout ci sëyam bi man maa yor sama téléphone di lijjanti sama xew Absa dégg ko ne ma damay dem ma ne ko Absa mënoo dem parce que sa jëkkër nekku fi sa jëkkër bu nekkul ci kër gi te nekk Sénégal sax waroo dem xew te yéegu ko assez mu génn dem bitim réew ma wax ba sonn mu ne ma day dem ndax moom dafa sonn ci toog ci kër gi
dafa soxla récréation ak loisir mënul nag chaque jour ku dem bàyyi ko fi ku ñëw fekk ko fi dafa bëgg a féexal xolam ma wax nag ba sonn nee naa ko jeeg buy sëy du mel noonu du defee noonu mais nag mu ne ma moom day dem magum jëmm la mënuma ci dara ci laa ànd ak moom mais ba ñuy ànd dara neexuma ci dañuy dox yépp maa ngi koy wax ne lii ngay def gënalu ma jeeg buy sëy du def loolu. Aram lii nga wax lu nu mën a dégg la lii nga wax man nangu naa ne noonu la demee. ndax man foog naa ne yow Absa doo ko digal dara loo xam ne luy yàq sama diggante ak moom. xalaatuma ko mukk. Absa kay fekk na ni ragal gu ma ragal moo tax ba bu ma fi nekkee du am yenn fit yenn yi léegi ma dem Absa profito fu ne mu dugg fa. doy na waar de en tout cas man chaque jour sama discours mooy Absa jëkkëru njëkkante nga am. lu xale yi di naan perle bu raar nga yow àjjuma perle bu raar nga ku la am yow la bëgg ku la ñàkk yow lay wër chaque jour ma ne ko gis nga bés bu ma yàlla mayoon jëkkër ju mel ni àjjuma ma sëyal ko ba àddina yëpp di ko coow waaye nag xale yi moom dangay waar. gis nga Aram leneen li ci des nag yow bàyyil dàqaate bi Aram sëyal nag yow it ay àjjuma waaye sëyal bàyyil dàqaate bi xam nga ne jigéen gu taaru ne yow gis nga jëkkër. lenn de dinaa la ko wax gis nga bés bu ma gisee ko mel ni yow ma sëyal ko sëy bu àddina yëpp di coow maa la wax li léegi soobee yàlla dinaa la wutal. loolu de laa bëgg waa ma ni li nga sañse moom li nga sañse rafet na de. tudde naa la ko. ni nga agencé sa couleur macha allah rafet na trop. daal tudde naa la lépp. kontaan naa dinaa ci def dara. waa néeg bi man lu may wax ni néegu célibataire la walla marié du fer du cuuraay du nemmali xanaa sax mu ut ñaari cristallam wekk ko ci bopp lalu weñam yi comme moom la choisir Aziz moom xam naa parfum de chambre dina ko rey xaaral ma rangel ko kelem fii bu tijjee nànk turaalam fekk ko fi waaye Amina bu ñëwee fekk fi kele bi nan la war a def comme moom nee na tubaab la nasaraan la xam naa fii lay taxaw noonu bon Aziz non ça c'est incroyable te mu toog naan ay rab a ko jël benn rab jëlu ko sa kele ngi noonu te yow gisagoo dara yow man maa la jàppee xarit mais jaam dëgg nga